7 ans ci te ñu mbaabe tuñ jëre leen jëf ci andi baat ko lu te bi ñu fassiyé dañu ngi yeen ci xibaari diko dooré ak li ci gëna ak keur jëwlu ñu di ko walu copar yi fassiyé nañu nak yaata li nga xamanté nak mo jëm ci walu payor yi fexé nak ba pencho ko jamono ji nak ñu fassiyé kon sédelé salaire yi ba keur jëwlu ñu né ci yott sa mbirup salaire djitum djewriñ du Mauritanie don sargal nak ñi nga xamné ñoy ndaw yi nek ci pinch bi ginaaw bu ñu rafetlo nak liggéey bi nga xamné nak gouvernement bi amal nako ci at mi ñu wessu ak li nga xamné mo ñu ko deggmal ngir at mi ñu ne batay dañuy taxaw ci pinch ko ndaw ak askan wi nak dem ba itam lañu dal di manko ci dégo bi nga xamanté nak réew bu Mauritanie dal dina ko xatim ak mbotay réew yu tugal yi mu jëm ci walu nap mbokk yi ginnaw biñ la nuyo ba nopi dañu koy doxé ak keur jëwnu ji ñu denk walu copar yi ñom nak jamono ji dañu fasiyene rek kon indi nak ab doxalin bu bes ci li nga xamanti nak mo jëm ci walu payori ak ni ñu koy fayé liggéey katik nguur gi nonu nak la jëwrin ji mom ul zahabi leral nak né jamono ji mbirum payor gi nak dañ ko fasiyene yaatal bu ko defé nak ñu daldi ko pencho ba bu ko defé keur jëwru juné amana yors mbirup payor mu wuté lol ak ni nga xamanté nak non lañ ko daan defé nga xamné lepp dañ ko dexañu rek ci loxay jëwru juñu denk walu copari nak demb nak tay nak ci altiné ji la daldi léral lolou la ci app bataxal bu ñu siwal né nak doxalin bi lé jotor nañ ko jotor nañ ci manko nakada waye nak danaka ci atum ren wala ci ndortalu atum ren lañ ko commencé jëfé ba tax na nak mbir mom dina gëna yombalal kër jëwru ñu ñu denk walu copar yi mu mëna rek kon sédelé salaire yi mu mëna dem ci loxoy ñi nga xamanteni nak ñoy liggéey katuk nguur gi réew bu États-Unis ñomit daldi nañu dimbalé réew bu Mauritanie nak tay nak ci lu tollu ci wala lu ëpp ci téméri ko junni dose yu xétop ñakku bi nga xamanté nak mu ñu wax Pfizer nonu nak ngir mëna jappalé réew bu Mauritanie ci xéx li nga xamné mu ñu duppé mbassup COVID-19 bis nak tay nak la ko ambassade bu États-Unis daldi siwol ci kipanguk Facebookam ne nak dañoo fasiyene kon jappalé réew yi nga xamanté nak ay réew yi xarit lañu ci li nga xamné moy xex jëm ci mbassup COVID-19 mu melni nak ki nga xamné mo nangu ndimbal gi bayé ko ci réew bu Amérique moy ki ñu ko toftal ci djitup délégation bi nga xamanté nak mo téwé won waxtu bi nga xamanté nak ci lañ doon indi wala ci wo ci lañ doon nangul nga xamanté nak moy dose yoy nga xamanté nak réew bu Amérique kon dimbalé nako réew bu Mauritanie ñu dessandi ci walu jënd ak njaay nak nonu keur jëwru ñu denk walu jënd ak njaay ak lu jëm ci walu industrie ak tourisme xamle nañu nak né dañu nemeku lu quantité bu am doole ci ay meew yo xamanteni nak dañu ko sanni ci gox goxan bi nga xamanteni nak mu ñu wax Baghdad né ci Muqata bu El Mina né ci Sowuk Nouakchott mu melni ñomit ci app bataxal lañu ko siwal ñomit né nak danaka bañ ko xayma tollu na ci juroom benn tonne yo xamanteni nak ay carton meew la yo xamanteni nak dañ ko sanni ci gox goxan bi nga xam ñu wax Zeyni Waw né ci diwan bu Baghdad mu melni jamono ji nak ñi ngi def ay gestu ak ay enquête ngir xam ñi nga xamanteni nak ñoo fa sanni kon quantité bu toll nonu ci ay meew ngir rek ñu mëna xam meew yoyule fuñu ko dencion ba daldi ko sanni nak ci waxtu yi lolu nak motax ñu fasiyene top ñi nga xamanteni nak ñoo sanni mbir momule ba man leen jaarale ci yoon
jitu jëwëñ ju Mauritani Mohamed Toul Bilal momit nak ci gaaw gi la doon waxtaan ak député ci nga xamanteni nak mo jëm ci bilan bu gouvernement bi nga xamanteni nak mu jëm ci djégu yi nga xamné jot nañ ko défal réew mi at mi ñu wéssu ak li nga xamanteni nak mom lañu nanal réew mi ci at yi ñu jëm Oul Bilal nak xamlé na né batay dess na liggéey bi nak li nga xamné war nañ ko def ci ay projet da nak dess na bu baaxa baax amna lu bari lo xamanteni nak nal nañ ko réew mi té dinañ ko liggéey té jamono ji nak amnañu ab gis gis bu lèr bo xamanteni amnañu yaakaar né li nga xamné mom ñu mëbëtal réew mi dinañ ko mëna motali fiéki ay wéx nonu nak sargal na itam député yi ci rafetlu bi nga xamanteni nak rafetlu nañ ko liggéey gouvernement bi ak li nga xamanteni nak jamono ji mom lañu nal ngir atum ren ak ci at yi ñu jëm ci taxaway bi tam mu melni ay député yu bari doon nañu ko sampal ay laacc waye itam doon joxe seen xalaat li nga xamanteni nak mo jëm ci fan yi nga xamanteni nak gouvernement bi lajjana ci mu jëm ci liggéey bi nga xamanteni nak nalo nañ ko ngir atum daw waye itam ak li nga xamné mom lañu fasiyene def ci atum ren lolou yeb bokku na ci li nga xamanteni nak député yi doon nañ ko chamber nak demba ak pexé yi nga xamanteni nak mom le gouvernement bi wara teulal gaawé ko ba mana lijeenti jafé jafé askan wi waye itam ñu man leen rek taxaw ci jafé jafé yi bari nga xamanteni nak gis nañu askan wi batay ñing koy jankonté ci walo ki nga xamanteni nak moy député parlementaire bi du yotu Khalil Oul Nahwi momit bu mu jëlé kaddu nak ci kanamu ka jitu pa jëwriñ ji dal dina léral nak li nga xamanteni nak moy anam bi nga xamni non le gouvernement bi wara liggéey moy rek dañu wara bolé ñom ñëpp seni djego bolé seni pexé nak mu doon ben bu ko défé ci nonu lañuy amé doolé ngir mana matal li nga xamné mom lañu mëbët ci jamono ji waye japp na ni bu féké dañu ko pencho ku né nak di liggé ci sa côté japp ni mbir mi dina gaaw mat benen député bu diwan bu tam chaket di wo ci turuk abdourahmane oul sabar momit xamlé na né gouvernement bi dafa wara gaaw nak ci lijeenti jafé jafé yi nga xamanteni nak mom la ñu yor walu jurgi ci kaw gi di jankontel rawati na nak li jëm ci walu xontu ka bayima yi war nañu fexé nak lijeenti ko la tawéru mars bi ñu dëgmal benen député di wo ci turuk dan oul ousmane momit xamlé na ci ay kaddom né nak nguur gi war na gaaw nak ci taxawal ay projet yo xamanteni nak da fay laal bu baaxa baax li nga xamne moy askan wi ay projet yo xamanteni nak askan wi dina ci mana gis sen boppo waye itam dina tax kon askan wi mana am contenté waye mbekté ci liggéeyu nguur gi ba taxna nak faaw rek ñu xolaat defaat ab taxaw setlu ci projet yi nga xamanteni nak mom lañuy teural ci réew mi bu ko defé nak mu doon ay projet yo xamanteni nak dañ koy amal ba askan wi mën ci gis sen bop bu baaxa baax batay ci ensemble national lañuy descendi nak demb nak lañu daldi manko ci li nga xam ni dupé dégo ci digënté nguur gu Mauritanie ak réew yu mbotay yu tugal yi union européenne nak demb nak lañu daldi kon khatimat dégo bi nga xamanteni nak mo néwon ci sen digënté ci li nga xam mo jëm ci walu naf gi ginnaw ñetti at nga ni ñuy door di daqé ci digënté réew bu Mauritanie ak union européenne ngir ñu mëna rek khatimat dego bobule nak dem nak lañu daldi kon waxtane mbir bi fofu la ci fi nga xamanteni nak moy pencum askan wi ba jamono ji fasiyene nañu amalat benen contrat ci senab digenté bo xam dina am dinañ ko wayle ci diru ak juroom benni at nak nonu jëru ñu denk walu pa mbay mi sidi oul ahmed ali momit ak jëru ñu denk walu pa nafge kom komu geejgi demb itam
amono ñu ab janno ak ñi nga xamanteni nak ñoy député yi ngir waxtaan ak ñom ci lu jëm ci walup naf gi ak walup mbay mi ci lu jëm ci walup naf gi nak xamle nañu né nak jamono ji fasiyene nañu rek kon khatimat dégo bobu le ñom ak union européenne japp nañu nak dégo bobu xébu mauritanie dinañ ci mëna jëriñu ci lu tollu ci juroom ben fuk ak ben ak lu tégal juroom ben ci ay millions ci xaalisu euro way itam dina am ay ndampa yo xamanteni nak dina ko jëlé ci sahar si nga xamanteni nak ñoy nap ci wax yu mauritanie ci fano itam xamle na né sahar si buñu nappé ba nopi dañu koy jorat ci port bi ngir ñu xam ñaata quantité lañu nap laata ñu koy yobbu ci seen réew ñu taxaw ci tolway mbassup covid 19 naka di mbam lo amalo nañu ab janno ko taskato ko xibaar yi ñom kër jorun ñu di ko wal wër giram xamle nañu ne réew mi wañi na naka dem lu toll ci ñent doom adam yo xamanteni nak faatu nañu ci mbass mi ak lu toll ci juroom ben fuk ak juroom ñentik doom adam yo xamanteni nak jot nañu ci mbass mi naka dem ba lim nañu itam lu toll ci ñent témi rek ñetti doom adam yo xamanteni nak wër nañu ci mbass mi naka dem ba ci xibaar yi nga xamanteni itam leral nañ ko mu jëm ci examen ak ik test yi nga xamanteni nak jot nañ ko def buñ ko xayma tollu na ci ñaari junni ak juroomi témere ke test lepp nak doon ay test diagnostic buñu xayma itam ñi nga xamanteni nak ñoo teud ci la l'hôpital yi dinañ tollu ci ñaari junni ak juroom ñaar témere ak juroom fuk ak juroom ñentik doom aram yo xamanteni nak jamono ji ñi ngi and ak mbass mi buñu xayma ñi nga xamni jot nañu ci mbass mi liko doré ci kiko jëk am batay tollu na ci juroom fuk ak juroom ñettik junni ak timi rek juroom ñeuf ak juroom ñettik juroom ñetti témèr bokku na ci juroom ñetti témèr rek juroom fuk ak ñetti doom adam yo xamni nak faatu nañu ci mbass mi bi muy door batay ak lu tollu ci juroom fuk ak ñenti junni ak ñenti témèr ak juroom ñett fuk ak juroom benn doom adam yo xamanteni nak wër nañu ci mbass mi liko doré ci ki ci jëk wër batay ñu jéxalé xibaar yi ak touriste yi nga xamanteni nak dal dinañu yeksi wat ci fi nga xamanteni nak moy diwan bu atar bi nak di juroom ñettelu pa xaj bu touriste yi nga xamanteni nak ñoy baye ko France di nemé ko ci rew bu atar nak demb nak lañu dal di yeksi itam ci fi am kon moy aéroport bu diwan bu atar nonu nak ki nga xamanteni nak mom lañu denk lepp lu jëm ci walu touriste ci gox bu atar Mohamed Oul Sabar xamle na nak ni xaj gi tollu nañu ci juroom ñett fuk ak juroom ñentik touriste yo xamantene nak batay nak japp nañu touriste yi ñi ngi way di ñew fofu le ci diwan bu atar liko waral nak bokku na ci réew bu Mauritanie ité bi nga xamantene nak itel nako touriste yi waye itam mu doon jëmukaay yu touriste yi liko waral nak bokku na ci li nga xamne mu ñu duppé kon Tiosan ak Tchad biné ci réew ñu jéxalé xibaar yi ak jonganté bi nga xamanté nak amal nañ ko door nañ ko nak demb ci diver gi ci mbolam gox goxane ak réew bu Mauritanie mudi kon jonganté bi nga xamanté nak mom lañu duppé raayé bu jitum réew bu Mauritanie ñu mudi nak ñaari jonganté benn bi ñu duppé ko olympique benen bi ñu duppé ko rally lu bi nak don juroom benelu ay bi danaka lu upp ci juroom benni juroom ñenti témi rek junni ndong nak don nañ ko xëccio nak demb ñu xajale len ci digënté ñi jang ci 4ème année secondaire ba 7ème année secondaire mu melni ñoñu nak lañu jaglél walu science ak mathématiques ci mbolam daara yi réew mi mu melni ndongo yi xamle nañu ni xaj gu jëk gi nak dinañu wañi lu tollu ci juroom fuk ci témir bo jël ci ndong yi nga xamanteni nak ñoo bokku ci jongante bi ku ci am nak juroomi point di nga jall ci ñaarelu xaj bi itam ñu daldi xajaat seddelé kon génné ci juroom fuk ci témir bo jël buñu démé nak ba ci ñettelu xaj bi fofu nak lañuy daldi séggé ndongo yi bu baaxa baax ba jël ci nak kon ñett ñoo xamanteni nak japp nañ ni ñoy jël xaw gaddu bi am bokk xarit yi li leen leen di loon ci xibaar ñu fatale leen ni gënal ko ci xibaar
Facebook.